jërë ngeen jëf mbokki internet yi Taif Mbacke TV ñëw nañ fii ci bërëb bu sell bi di Touba jënoo ko benn jëmm yoo xam ne yaakaar naa ni kenn du ko nattable ci guy mbind ak li ko war jëmm ji danañ ko jox mu présenté wu balaa loolu ñu ngi koy nuyu moom it di ko ziar di ziar mbokki guy mbind yëpp sëriñ bi ginnaaw ba ñu la nuyoo di la ziar ñu ngi lay laaj jëmm ji mooy kan bu ñu ko mënee xam. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di siyaare bu baax yéen ñëpp seen tur ak seen sant ñaan yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Ku baax ki man la Cheikh Diop doomu sëriñ Cheikh Saloum Diop moom sëriñ Balla Diop nekk fii ci Touba Guy Mbind. sëriñ Cheikh Diop ginnaaw ba nga présenté woo ñu ngi lay laaj day mel ne bi ñu ñëwee ci bërëb bi fekk nañ fi lu mel ne ay garab yoo xam ne yaakaar naa ni ci wàllum faj lay jublu garab yooyu yow yaa koy liggéey kañ nga ko tàmbalee liggéey. waaw ku baax ki ñu ngi lay siyaare bu baax. waaw garab yooyu nag biñ ko tàmbalee liggéey yàgg na waaye nag yaatal gi biñ ko commencé yaatal moo yaatoogul ndax dañoo fekk sunu waajur daan yëngu ci wàllu faj ak wàllu ñaan ñu daan ci yëngu ak moom waaye nag fan yi lañ ko commencé di yaatal. fan yi ngeen ko commencé di yaatal garab gi lan mooy njëriñam ak nan la tudd. garab gi de mi ngi tudd Sifaul Badan dafa bari ay njëriñ nag dafa bari lu muy faj li muy faj yëpp mu ne su ko lim waaye day faj jàngoro yu biir jàngoro joo xam ne dafa nekk ci biir doomu aadama moo xam jàngoro ji ak lu mu mënti doon garab gi daf koy faj. nit koo xamante ne si dafa néew doole ci wàllu yaramam xam nga am na ñoo xam ne dañuy mujj yàgg seen yaram dañuy jékki-jékki yëg néew doole goo xam ne duñ xam lu mu doon da koy saafara ba ci wàllu kàttanu sëy itam da koy saafara. koo xamante ne si itam dafa am problème mu deret nga xam ne deretam mënut a dox ndax ñu bari ñi ngi ami tawat yoo xamante ne si la koy waral mooy dañuy am problème mu deret ndax doomu aadama saa yu demee ba aw resam am jafe-jafe segg deretam ni mu ko war a seggee su boobaa day indi feebar yoo xamante ne si da koy jóo ci moom garab gi nag yooyu yëpp dañ ko cee liggéeyaale. garab gi lan moo ko composé. garab gi ñu ngi ko liggéeyee mboq ak ay composement yoo xamante ne si ay secret la yoo xam ne yu ñu def ci biir la am na li ñuy wax laaj am na kii limon lépp ay meññeet la daal. loolu mooy li nga xam ne moo composé garab gi. garab gi yaakaar naa ne jëmbul ba nga ko dalee liggéey ba léegi bëri na ay clients yoo xam ne jox nga leen ko clients yooyu nan nga demee ak ñoom ndax mosuñu ñëw di jàmbat garab gi wala bu ñu ñëw lan lañ dund ak yow ñi ngi koy jox ñëpp dañuy sant yàlla mosuñu koo jox kenn mu am ci jafe-jafe loolu sax moo ñu ci gën a motiver ndax dañ ko daan defar léeg-léeg rek waaye li ñu ci gën a motiver ba tax ñu yaatal ko nii nit ñi dañoo intéressé wu ci pour ñu di ko liggéey ndax feebar yi dafa bari jafe-jafe yi bari te garab gi dafa am secret bu ci nekkaat ci biir ku ñuy wax sëriñ Abdou Lahad Bara dafa nekkoon sama wala waajur joxoon ko benn tegtal boo xam ne daf ko waxoon ne ko lépp mën naa saafara bépp jàngoro su ma liggéeyee garab gi ba pare secret boobu laa koy mooñee loolu moo tax garab gi am solo. garab gi dañu koy wecc ko njëg li fan la toll. garab gi nag ñu ngi koy wecc ko 12 000 francs 5 pots lay doon. ñaari junni ak ñeenti téeméer waaw. moom lañ koy wecc ko. waaw ku ko bëgg a wecc ko fan lay jaar ak bu fekkee am na ay numéro téléphone yoo xam ne ci lañ la mën a jotee ba dikkal ko mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan ngir ñu mën koo jëriñ. waaw képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi rek soo wootee ci 77 235 45 07 da nga ma jot soo wootee ci 666 89 91 da nga ma jot su fekkente ne da ngay koo xam ne nekkuloo ci biir dëkk bi din foo mën di nekk rek buñ ci waxtaanee ba jubóo dañ la ko tegal ci oto mu ñëw fekk la fa nga nekk. jërëjëf sëriñ bi ginnaaw ba nga nuyoo waaye tamit leeral garab gi kañ nga ko tàmbali leeral li nga xam ne ni ñëpp xam nañ ni kon day mel ne doonu la ndax suñu déggee seen biir wax say waajur daanañ ñaan wala ñu yëngu ci lu ñu mel ginnaaw bañ leen ñaanalee ñoom it ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la laaj garab gi fan la jugee cosaan li dëgg bu fekkee mën nañ koo xam bu fekkee mënuñu koo xam it nga nuyoo ak tàggoo ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan. garab gi nag fi mu bàyyikoo ci sama maam ki ñuy wax sëriñ Balla Diop damaa waxtaan ak sama baay ci moom mu wax ma garab goo xam ne da ci daan faj lépp bi ma amee sama tegtali bopp yoo xam ne gannaaw gi tim dama koo gëstuwaat ndax olof Njaay day wax naan ku yokkul yaa wàññi ci loolee sama maam daan liggéey ci laa sukkandiku ak secret bii ma la wax ne la Cheikh Abdou Lahad Bara Mbacké moom Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacké xam nga yooyu yëpp boo ko boolee day am solo waaw.
jërëjëf ginnaaw loolu ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ñi nga xam ne ñoo lay seetaan ak ñi nga xam ne bëgg nañ cee jël. waaw baax na mbokk yi ñu ngi leen di xamal ne daal man la Serigne Cheikh Diop garab gi daal maa ngi di ko liggéey di ko yaatal dama ko daan jox ay benn nit nag waaye dafa dem ba ñu bari di ko yittewoo tàmbali nañ di ko liggéey jamono bu nekk ñu ngi koy am mi ngi ci kër gi képp waxoon naa tim ci sama vidéo yi ma am waaye woon ni képp koo xam ne soxla nga ko te jege ma soo ñëwee danaa la tibbal nga mos xam loolu moom leer na képp ku ci bëgg rek nga jaar ci suñu numéro yi boo jaaree incha allah ci kàttanu yàlla foo mën di nekk dañ la ko tegal ci ay jumtukaay ñu indi la ko. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen doon bàyyi xel sunu jotaayu tey bi képp koo xam ne tamit comme ni mu ko waxee soxla nga ci garab yi nga jokkoo ak moom ci numéro yi nga xam ne moom la ñu affiché te ngeen gis ko noonu ci bar bi jërë ngeen jëf.